أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدنا وشيخنا أحمد بن محمد السالمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu seeneen ci seen xilaasu dahab fi sirati xayril arab, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal. mu mel ni ñu ngi ci burdu 2021 comme niñ leen ko waxee woon, fas yéene ànd ak yéen ci fani burdu bi, àndi ceeg yéen ci xilaasu dahab fi sirati xayril arab. mu mel ni démb ñu ngi tegoon suñu baaraam ci xare bi nga xam ne yonent bi defoon na ko ak Bani Nadir. mu mel ni rek dañuy topp ni ko sëriñ bi indee ci téere bi, ndax ñu ngi woon ak yéen ci fukkeelu bunt bi ak ñett, mu di buntu xare yi. ñu faram-fàcceel leen xare bu ci nekk ba ñu ngi mujjee woon ci xare Bani Nadir. kon démb moom la ñu jeexal, tey ñu war a dugg ak yéen ci gazwatu zaati riqaa, ndax sëriñ bi noonu la ko indee: xamra nadirun riqaaun mawcidun maadu matin muraysiu wallaxdaabu la tanami. kon gazwatu zaati riqaa moo di ban xare? mooy xare bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def ak ay mbokki arabam, ndax xare bale di gazwatu bani qurayda, gazwatu bani nadir, daf ko def ak ay yahud yu mu dëkkaloon ci madinatul munawwara, mu di gazwatu bani nadir. mais gazwatu zaati riqaa daf ko def ak ay arab yoo xam ne ay mbokkam lañu yu dëkk ca Najd. dafa am benn commerçant bu ñëw Medinatul Munawwara. bi mu ñëwee wax waa Medine ne leen, waaw yéen dafa mel ni da ngeen di nelaw te seeni noon a ngi takkatoo wut si leen. ñu ne ko yan noon? mu ne qabilatu Anmar ak Bani Thalaba ak Bani Muharib ñu ngi takk xare bu rëy jëm si ci yéen, te giir googu wala giir yooyu yëpp ñu ngi bokk ci Ghatafan. bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di jóg, ndax moom kenn du ko bett, borom yitte la. lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min ad-dahr. yitte dëgg-dëgg boo ko dee takk, bëgg mu am valeur, danga koy natt ci yonent bi. mu dal di jóg takk moom itam xare bu rëy, dogale leen lu jiitu ñuy yegsi ci madinatul munawwara. mu mel ni boroom xam-xam yi nag dañoo wuute ci xare boobu ci ban at la amee. ñi ëpp ci boroom xam-xam yi te moo di al jumhur
ñoom dañoo d'accord ne ci atum ñeenteel ma la te loolu mooy waxu borom xam-xam bu mag boo xam ne moo di imaamu ahli siyar te moo di ibnu ishaq. am ñu wax ne ci atum juróom-ñaareel ma, tabarakallahu ñi ne ci atum juróom-benneel ma ca la gazwatu zaati riqa amee. waaye ala kulli xaal boroom xam-xam yi séddalikoo nañ ci ñetti cër. wax bi ma njëkk a wax nag moo ci gën a dëgër, moo di waxu ibnu ishaq te moo di gazwatu zaati riqa mu ngi amee ci atum ñeenteel ma. ba ca topp moo di waxu ibnu saad, moom itam di boroom xam-xamu siira bu mag bu ñu naw te doyloo xam-xamam ci wàllu siira. moom ne na ci atum juróomeel ma ca la xew-xew bi am di gazwatu zaati riqa. am ñeneen ñu wax ne ci atum juróom-ñaareel ma, ñi ne atum juróom-benneel ma. gannaaw loolu wuute amaat na ci ndax xare bi moo jiitu xaybar wala xaybar moo ko jiitu. foofu nag mbooleem boroom xam-xam yi wax ci siira mu di ibnu saad di ibnu ishaq ak ñeneen ñu mel ni moom dañu wax ne xare bi moo jiitu xaybar. imaamul buxaari yi dong moo wax ne gannaaw xaybar la gazwatu zaati riqa am. kon moom dong moo opposé boroom xam-xamu siira yi daa di ne condam toog fële nga leen li ngeen wax d'accord ma ci, indil ko nag ay argument moom imaamul buxaari yi. ndax imaamul buxaari yi dafa wax ne li tax ma wax ne moo maanaam gannaaw xaybar la gazwatu zaati riqa am, maa ngi ko teg ci lii abu musa al ashari wax. ndax abu musa al ashari moom ci boppam moo nettali xare bi ne fekkee na ko, te moom ci boppam mu ngi njëkkee ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaybar. lu jiitu xaybar àndut ak yonent bi benn xew-xew. kon su fekkente ne gazwatu zaati riqa yonent bi moo demoon ànd ak saxaaba yi, te abu musa al ashari nee na demoon na ànd ceeg yonent bi ba dox na ba yëg ne ñoom ci seen bopp seeni tànk ngi neewi, ba moom yëg na ne ñaari tànkam neewi na ba ay wewam am problème di wadd, ba looloo taxoon ñuy takk seeni tànk ñoom ngir dox bu metti ba. looloo tax ñu tuddee xare ba gazwatu zaati riqa, ndax morso yi doon takk ci seen tànk ya. mbokk yi lislaam metti na. waxuñu jàmmaarloog sa noon di xareek moom, xamuloo dana la rey wala danga ko rey. xamuloo danga ko rey ba pare mu gaañ la gaañ boo xam ne danga tëdd ak góom boobu ay weer. coonay dox ba, coonay xiif baak mar ba yépp tabarakallahu, waxuma la nag coonay dem ba say tànk neew wi nga war a dajeek tabarakallahu say noon yoo xam ne yaa leen fekki ci dox bu gudd. saxaaba yi kenn amul seen fay, kenn mënta jot seeni maqama. moo tax Cheikhu Tijaani daan wax ni ki gën a néew daraja ci saxaaba yi soo ko natteeg sama daraja dafa mel ni piccum prontaan may naaw ca kaw ak xorondom, maanaam sànq lañ biy dox ci kaw suuf di dukkat. nee na ko piccum printaan ma gënee kawe, nee na noonu la ma saxaaba bi gën a néew daraja gënee kawe man Cheikhu Tijaani. kon saaba yaa ngoog seeni maqaama kenn mënu caa jot. ñoom la yàlla xéewale ñu gis yonent bi gëm ko ànd ak moom, dimbali ko dimbali lislaam. moo tax imaamul Buxaari yi nekkoon gazwatu zaati riqa gannaaw xaybar la, ndax fekkee bi ko abu musa ashari fekkee
ba nettali ko loolu moo lay wan ne xew-xew bi gannaaw Xaybar la. dana indi wax ji nga xamante ni Abu Musa al-Ash'ari wax na ko, ndax daf na xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu 6 nafar. nee na baynana ba'irun na'taqibuhu ba xadis ba jeex. mu ne kon su fekkee ne Abu Musa al-Ash'ari moo nettali xew-xew bi ne fekkee na ko, kon loolu moo lay wan ne moo jiitu Xaybar. mu delluwaat wax ne itam Abdullah ibn Umar moom itam fekkee na xew-xew bi, te Abdullah ibn Umar mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mas di tere mu dem ci xare ndax ak ndaweem. boo xare masaana am da daan ñëw ci yonent bi tàggu ko, yonent bi ne ko mënuloo dem ndax sak ndawe, gone nga, bàyyil ba dëgër soog a dem. moo tax ñu ne kaana yuraddu fi lgazawaat wa awalu gazwatin lahu alxandaq wa baadahu Xaybar. te gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umar moomu mu ngi ko njëkk a joxe ndigalu xare ci xandaq, te gannaaw xandaq Xaybar ca topp. kon loolu itam day wane logiquement ne fekke gi Abdullah ibn Umar fekke gazwatu zaati riqa te njëlbeenu xareem di xandaq ba ca topp di Xaybar, kon loolu moo lay wan ne gazwatu zaati riqa gannaaw Xaybar la. ba ca topp ci ay argument yu mu joxe moom imaamul Buxaari radiyallahu anhu moo di Abu Hurayrata ci layaali Xaybar la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Abu Hurayrata fekkee na gazwatu zaati riqa te njëlbeenu dajeem ak yonent bi ci Xaybar la. kon loolu moo lay wan ne gazwatu zaati riqa imaamul Buxaari yi nee na gannaaw Xaybar la. foofu nag dafa mel ni moo fa gañe boroom xam-xam yi. looloo tax alxaafid ibnul Xajar ne moom Buxaari yi la àndal, wuute naag mboolem jumhur. moo tax mu nekkoon murajjixan madhab al Buxaari. waaw kon gazwatu zaati riqa gannaaw Xaybar la. lu waral nag ñu tuddee ko gazwatu zaati riqa, foofu itam boroom xam-xam yi indi nañ ci ak wuute, bi maana werante nanu ci. mu mel ni boroom xam-xam yi werante nañu ci lu tax ñu tuddee xare bi gazwatu
zaati riqaa. am ñu wax ne garab yaa tax, looloo tax dafa amoon garab yu fa nekkoon ñu tuddee ko zaatu riqaa, moo tax ñu tuddee xare bi gazwatu zaati riqaa. am ñu ne déedéet, barab bañ doon xare dafa amoon pàkk yu weex tàll, maanaam barab yu weex tàll, am itam pàkk yu xonq curu. couleur yooyu nga xam ne dafa nekk ci diggante weex ak rouge, maanaam weex ak xonq, loolu tax ñu tuddee ko ghazwatu zaati riqaa. am ñu ne déedéet, li tax ñu tuddee ko ghazwatu zaati riqaa mooy li nga xamante ni moom la Abu Musa al Ash'ari wax ca xadis ba ne génnoon nañu ànd ak yonent bi ci juróom benni kuréel, mu wax ne dox nañu ba suñu tànk yi mujj neewi, tabarakallahu di nacc. mu ne man ci sama bopp sama tànk neewi na, nàcc na ba sama we sax doon na wadd. mu ne kunna naluffu ala arjulina alxiraqa fa summiyat zaatu riqa lima kunna naasibu alxiraqa ala arjulina. ñu ne li tax ñu tuddee xare bi zaatu riqa mooy lii Abu Musa al Ash'ari nettali, te moo di dox bu metti ba newiloon seen tànk ya ba tax ñu ko doon takk ki sagar. loola tax ñu tuddee ko ghazwatu zaati riqaa. kon xare baa ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na. ñaata soldaar la àndal ba tey boroom xam-xam yi werante nañu ci. am ñu ne 400 soldaar la àndal, mu di 400. am ñu ne déedéet, 200 soldaar la àndal, mu di 700. ànd ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yitteem yebal na ay ñàngat, mu di ay saraya, pour ñu surveiller ñi mu war a xeexal, te moo di banu Anmar ak banu Thalaba ak banu Muharib. saraya yi tas ci àll bi di xool ngir ñu bañ leen a bett benn yoon, ak itam mën a jekku seeni noon ba gañe leen. ndeke ñoom daw nanu ba làqu ci kaw montagne yi, ba ñu amee xabaar yu wér ci ne ñu ngi ci barab bi, waaye dañoo daw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa daal di campé di leen surveiller. foofu xeex amu fa, ndax banu Anmar ak banu Thalaba ak banu Muharib dañoo daw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tourné. foofu nag jàpp neen fa benn jigéen, dégg nga, ba ñu ko jàppee nga xam ne xeex amul ci seen diggante, tourné nañu di ñibbi. bi ñu ñëwee ba ci benn barab ñu daal di fay campé, guddi fekk leen fa nag ñu war fa fanaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj ci saxaaba yi ne leen, ana kan moo ñuy garde, nga xam ne kenn du ñëw na mën a bett ci suñuy nelaw. am ñaar ñu volontaire
tabarakallahu ngir garde saxaaba yi garde waale jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ndigal loo xam ne ñaan na ko moom yonent bi ne ana kan moo ñuy garde tey ci guddi gi bañ a nelaw ngir ñu bañ ñu song maanaam noon bettuñu Ammar ibnu Yasir daal di jóg ak ku ñuy wax Abbad ibnu Bishr ñoom ñaar ñooñu la yonent bi mbokkale woon bi mu ñëwee Madinatul Munawwara ndax Abbad ibnu Bishr mu ngi dugg ci lislaam ci loxo Mus'ab ibnu Umayr ambassadeur boobu nga xam ne ndaw la woon jiitu woon yonent bi Médine ci ay loxoom la Abbad ibnu Bishr jaar dugg ci lislaam nekk nag ku wér ak ngëm dara ak naafiq ci moom nekkul ci moom mu mbokkale woon ko ak Ammar ibnu Yasir ñaari frère yooyu nag ñoo volontaire ne yonent bi daañu mën a garder guddi gi yonent bi ne alhamdulillah ndeke boobu am na benn waay boo xam ne topp na jullit ñi ndax mer mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo jàpp jabaram comme prisonnier léegi mu ne benn mu nangu jabaram ci loxo jullit ñi su fekkee mënu ko dana fexe ba rey ci ñoom donte kenn la wala mu tuur sax deret ca ñoom dal di topp guddi gi di làqatu ngir dab jullit ñi pour mën a faj meram moomule ba mu ñëwee nag moom waa ji fekk fi jullit ñi tëdd mënuta yegsi ci ñoom lu tax ndax Ammar ibnu Yasir ak Abbad ibnu Bishr ñoo leen di garde léegi mu daldi taxaw nag di seet fu mu war a mën a jaar amul benn yoon faf mu am occasion ci Abbad ibnu Bishr ndax Abbad ibnu Bishr ak Ammar bi ñu ñëwee war a garde Abbad dafa laaj Ammar ne ko benn ma nelaw ci commencement guddi gi ba mu xaaj ma jóg yow nga nelaw man ma continuer garde mais mënuñu nelawandoo ñun ñaar te itam mënuñoo xoolandoo ñun ñaar ndax dañuy ñàkk kàttan mu ne Ammar tànnal ndax da ngay njëkk a tëdd wala man may njëkk a tëdd Seydina Ammar ne ko bàyyil ma tëdd ci njëlbeenu guddi gi bu ñu demee ba guddi gi xaaj nga yeema tabarakallahu ma jóg yow nga dem tëdd ñu d'accord ci loolu mu doon guddi gu dal tabarakallahu bi nga xamante ni Seydina Ammar mu ngi tëdd di nelaw moom Abbad ibnu Bishr ku mokkoon ci naafila guddi la ndax saxaaba yi yonent bi daf leen yaroon ci qiyaamul layl waaw toog noonu rek jànguloo alquran toog noonu rek te zikaroo teewoo sa kurus di tudd yàlla toog noonu rek di naan ataaya wala di waxtaan kooku yàq sa dund la te dund bi moo di waxtu wi moo di temps bi jullit dafa war a nekk doomu waxtu dafa war a nekk ibnul waqt te moo di seconde bu nekk ci sa dund cerse bu nekk ci sa dund nga feesal kook yiwu yàlla benn nga sol ci sa dàll di yéwénal diggante mbokk yu yàqoo wala nga sol ci sa dàll ngir
faj benn aajo jullit wala nga sol ci sa dàll na daani sa doole ngir dundal sa bopp ak sa njaboot wala boog nga téye sa kurus di tudd yàlla wala nga ubbi sa kaamil di jàng alquran wante toog noonu rek di naan ataaya toog noonu rek di waxtaan toog noonu rek ci grand place loolu ak jullit waru ko def. jullit dafa war a nekk doomu waxtu mooy koo xam ne maanaam benn minute ay milliards la ci yow ndax minute bu ñëw ci sa dund dootul ñëwati te loo ca deful nag doo ko ca fekk. Abbad ibn Bishr nekkoon dafay naafila guddi gi mu jóg di julli tabarakallahu waa ji seen ku muy julli mu ne lii occasion la ni mu taxawee di jàng alquran mu daal di koy sànni fit moom yéeféer boobu bi mu ko sànni fit gi jam ko ci biir moom Abbad ibn Bishr mu rocci fit gi daal di koy teg ci suuf continuer julleem waa ji sànniwaat ñaareelu fit jamaat ko ci biir mu rocciwaat fit gi fi mu ko jam daal di koy teg continuer julleem waa ji sànniwaat ko ñetteelu fit deret ji génn ci moom bari ba mënatul a taxaw mu daal di déplacé wu tuuti ba jege Ammar mi tëdd mu daal di koy yee bi mu ko yeewee Ammar daal di jóg ne ko lu xew mu joxoñ ko waa ji jóg daw Ammar ne ko lu tax yeewuloo ma lawla nabbahtani mu ne ko dama doon bañ a dog sama julli ndax daf ma fekk may jàng alquran te bëgguma woon a dog alquran ji ma doon jàng mu waat ne budul woon nag maanaam bañ mu rey ko rey Ammar mi tëdd yegg ci yonent bi kon dana bàyyi waa ji rey ko ba mu jeex maanaam ba mu dee te du dog alquran ji mu doon tari ñu ne ban saar la doon jàng ci waxtu woowu ñu ne suuratu kahfi mbokk yi xool leen alquran ni mu neexe woon ci xolu saxaaba yi ba waa ji jam nañ ko ñetti fit dawul raful yëngatuwul lu ko waral ndax neexaayu alquran jim doon jàng tax na tabarakallahu mu bëgg a dee ci kaw jàng alquran jooju waaye du ko dog ngir déegu ko menacé kon mbokk yi ñooñu alquran nu meloon ci ñoom nu alquran meloon ci ñoom yéeme na ndax ñoo dundandoo ki alquran ñoo dundandoo woo nag ki alquran wàcc ci moom mu di yonent bi mu leen koy firil ñu xam dëgg-dëgg maanaaya moo tax bu ñu daan julli ndeke ñoom audience tigi la ñu am ak yàlla ba nga xamante ni lu leen ca dal du metti bànneex lay nekk ndeke fitt yooyu bànneex la doon nekk ci tabarakallahu moom ba jaraloon na ko sax waa ji jël bakkanam te du dog alquran jim doon jàng tabarakallahu mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi di gazwatu zaati riqa comme niñ leen ko waxee
fitam mosu ci dal ndax barab bi dara wóoru ci noonam yaa ngi ko tëru ak li mu yebal sarayaay yépp tabarakallahu foofa julli na fa salaatul xawfi moom la ñuy wax jullik ragal nga xam ne jullit ñi dañuy séddaliko ñaari xaaj benn xaaj bi di julli bi ci des di leen garde tabarakallahu fiq jàngale na julli googu naka lañu koy defee tabarakallahu yonent bi julli na ko foofu ci barab ba ndax ku ne xam na ne ci moom lañu jànge suñu sharia tabarakallahu kon julli moom du wàcc kenn ak itam lu situation mën a deme l'islam sant na la nga julli moo xam ci feebar la moo xam ci xare la ak fum la mënti fekk julli war na la fekk yaa ngi ànd ak sa xel mu mel ni kon ñi nga xamante ni dañuy naan ataaya rek tax julli wuñu wala grand place bi waxtaan wee neex tax julli wuñu wala lal bi nelaw bi yee neex tax julli wuloo boo gisoon yonent bi keroog ca barab boobu ci ghazwatu zaati riqa da muy dangereux ak li leen seen noon yi di wër di leen foglu keroog ba julli jotee yonent bi julli na julli googu ñuy wax salaatul xawfi gis nga itam saxaabaam bi di Abbad ibn Bishr ak mbokkam mi di Ammar ibn Yasir ci barab bi ñëpp a ngi nelaw ñuy garde jullit ñiy nelaw wante teewul kii garde nee na duma toog rek di xoole ndax toogaayam ba sax ak jaamu yàlla la waaye mu ngi taxaw di naafile ci guddi gi ba noon bi mën koo jekku jam ko ñetti fit tabarakallahu tabarakallahu mu mel ni bi ñu jamee Abbad ibn Bishr ñetti fit bu njëkk bi daf ko rocc fitu ñaareel bi mu rocci teg fitu ñetteel bi mu rocci teg deret ju bari tuuru mënatu la taxaw ci la soog a sëgg nag yee Ammar ibn Yasir doomu ndeyam jooju nga xam ne yonent bi moo leen bokkale Ammar daal di gis deret ji ni muy tuuroo mu ne ko lu xew mu joxoñ ko waa ji daal di daw gannaaw ba mu defee caay-caay googu te dara taxu ko koo def lu dul jabaram ji nga xam ne jullit ñi jàpp nañu ko mu nekk ci biir xare bi te mënu caa jot mu ne bu jotul ci jabaram itam dana am ñu mu rey ci jullit ñi wala mu tuur ci deret bokk Ammar daldi wax ne subhanallah halla nabbahtani ya Abbad mu ne ko tudd na ma sellug yàlla gi tere koon nga yeema Abbad ne ko ala kuntu fi suura fa karihtu an aqta'aha dama nekkoon di jàng aw saar woo xam ne dama ko bëgg lool bëgguma ko woon a dog te moo di suratul kahfi suratul kahfi saar wa am solo la di ko jàng bi su àjjuma dara ëpp ko njariñ gis ngeen saxaaba yi ak alquran waaw di jàng alquran ñu lay jëm fit te yëguloo metti waayu fit gi mais neexaayu alquran ji ngay yëg tabarakallahu waaw ñooñu la yonent bi yar waaw
muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan waaw sujjadan yabtaguuna min allahi yabtaguuna fadlan min allahi. gis nga de ñoo doon julli. waaw léegi moom këpp moo am waaye julli dëgg amul. kii naafila rek mën a àgg ci dimension boobu. tabarakallahu. kon kooku moo di Abbad ibnu Bishr ak doomu ndeyam Ammar ibnu Yasir. looloo leen dal ci guddi gi. ci xare bi di gazwatu zaati riqa ci la loolu xewe. am na itam beneen xew-xew bu ci am. loolu ba tey Jaabir moo ko nettali jële ko ci baayam. mu ne am na waa ju ñuy wax Gawrath ibnul Xaaris ab yéeféer la woon. ci gazwatu zaati riqa bi jullit ñi dañu campé ci barab wante ba ñu fa campé ñu seet garab ga gën a neex ker gën faa féex ñu ne nan ko bàyyee yonent bi te bañ ko déranger seen xorma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam daal di jël jaaseem ak ca kaw garab ga tëdd di noppaloo. foofu nag waa ji fa la ko fekk mu di Gawrath ibnul Xaaris. mu ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nelaw mu jël jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy yee. yonent bi jóg mu ne ko tey day jekku naa la. waaw ne ko maa yamna'uka minni ana lu lay tere tey ana lan moo mën a tere tey ma rey la. ana kan moo mën a tere tey ma rey la. ngi tey jaasi ji tiim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ci xel mu dal ndax ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun ndax xam nañ ne seen lépp yàlla ko yor moo tax duñu tiit duñu rapp-rappi ak situation bu mu mën ci doon. te képp ko ragal yàlla yonent bi mooy sa sëriñ ca loola di ci sa njiit. ku sa xel di dal ci yàlla yonent bi moo la ca jiitu jàngal la ko. yonent bi ne ko yàlla rek moo mën a tee nga bañ ma rey. waa ji tiit ci kàddu googu lox ba jaasi ji daal di wadd. bi jaasi ji waddee yonent bi daal di jël jaasi ji téye ne ko yow itam ana kan moo tere tey ma rey la. waa ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kun xayra axiz. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tane ma waay gën ma waay ëpp ma sago waay te jéggal ma. tabarakallahu. yonent bi ne ko à condition que nga tuub dugg ci lislaam. waaw yonent bi ne ko laa aw taslam déet mënuma laa jéggal xanaa nga tuub dugg ci lislaam. waa ji ne ko mukk duma dugg ci lislaam. tabarakallahu. gis nga nit day dëggu loo gëm nga ko loo gëmul loo xemmem bul wax gëm nga te gëmuloo. loo ragal bul wax ne gëm nga te gëmuloo. waa ji ne yonent bi boo may rey nga rey ma waaye duma la gëm. mu ne ko walakin uaahiduka an la uqaatilak wala akunu maa qawmin yuqaatiluunak. mu ne ko daal
gëm la moom xalaatuma ko wante nag maa ngi wëllëranteeg yow di la giñal ne dootuma xeexateeg yow mukk maa ngi lay giñal itam duma ànd ci ñuy xeex ak yow kon duma bokk ci soldaar yoo xam ne takk nañu xare jëm si ci yow te itam maa ngi lay waatal ne du man maay gàddooti jaasi jëm si ci yow pour xare ak yow lii daal mën naa la ko waatal waaye gëm la moom wax dëgg yàlla su ma nee waaw damay fen nekkul ci sama xol kon waa ji du naafiq yonent bi daal di woo saxaaba yi ñu daal di ñëw fekk kaw boobu daal di toog yonent bi tiim ko yor jaasi ji mu ne jëmm ji day inna hada ixtarata sayfi kii day dafa ñëw këf sama jaasi fekk ma may nelaw mu daal di leen di nettali fi waa ji jaar ak moom yépp léegi nag tuubloo naa ko mu bañ waaye wax na ne wëllërante naag man dootul xeex ak man te du ànd ak koy xeex ak man tabarakallahu daal di koy jéggal waa ji daal di dem ba waaja demee ci mbokkam daf na leen jitukum min indi xayri nnaas man dey ñëw naa tey jóge ci koo xam ne jëmm joo xam ne moo gën ci lu yàlla bind waaw dëgg mooy la say noon seede gis nga gëmul yonent bi de waaye ñàkk gëm gi yëpp teewul nee na musul gis ku baaxee ne yonent bi musul gis ci kaw suuf ku gën yonent bi mu ne ndax moom yéene bi mu amoon mooy rey yonent bi sikk sax nekku ci te bu fekkoon te ne jëkk maanaam tey jaasi ca waddul foofa la bakkane yonent bi di yem loolu moo doon yéeneem yonent bi jekku ko moom daal di koy baal kon ndeke ngëneel mu ngi ci jikko al afwa inda al maqdira boo demee ba am kattanu fayu jekku sa noon war a fayu nga ne ko jéggal naa la yusufa def na ko ay mbokkam mu rafet lool yàlla taggu ko ca yonent bi def na ko ay mbokkam waa makka ci fatxu makka jéggal leen tabarakallahu loolu moo di mbaaxam loolu lañ ko xame loolu la ko yàlla yare xamul fayantoo jéggale rek wax lu baax rek moo tax gàmm gi ñu war di jàngale tabarakallahu jikkoom waaw jàngale jikkoom waaye doonub sëriñ war a roy yonent bi ci jikko yooyu tabarakallahu ngay gàmmu tabarakallahu di wax lu wuuteeg jikko yi ñu xamoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ëpp na tabarakallahu moo tax mu ne mbokk ya kon jitukum min indi xayri nnaas xew-xew bi Seydina Jabir moo ko nettali jële ko ci baayam mu ngi xewoon ci gazwatu zaati riqaa ba tey moom Jabir nettaliwaat na ci beneen xew-xew moom Jabir nettali na ci beneen xew-xew mooy xew-xewu géléemam ga nee na ci xare bi di gazwatu zaati riqaa tabarakallahu nee na bi ñuy ñibbi sama géléem dafay dox bu yeex ba soldaar si raw ko nee na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi féete gannaaw bi mu yegsee ci man mu daal di may laaj ne ma Jabir lu tax nga yeex mu ne ko sama gëlëm gi dey
moo ma yeexloo ndax dafa mel ni mënatu la dox. tabarakallahu foofu am na nu fa yonent bi jëflante ak Jaabir ak gëléemam googule. mu mel ni Jaabir radiyallahu anhu Seydina Jaabir nee na xare bi di xazwatu zaati riqaa ba ñu ca jógee nee na yonent bi gis na sama gëléem nga yeex wala boog gis na ma féete gannaaw mu ne ma lu xew yow Jaabir ma ne ko sama gëléem gi day moo may tardel ndax dox bi dafa yeex lool. tabarakallahu yonent bi xool gëléem gi gis ne ki nar na tardel Jaabir ci yoon wi. tabarakallahu mu daldi wax Jaabir ne ko yësalal gëléem gi. yës mooy toogloo ko. toogu gëléem moo di yës. gëléem gi daldi yës. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Jaabir ne ko demal ca garab gële nga dagg fa benn yet. mu dem ca garab ga dagg yet indil ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di bàccel gëléem gi. yet wa maanaam dóor ko dóor gu woyof. gëléem gi daldi jóg. tabarakallahu Jaabir nee na ba ma ca waree nee na mujj na moom gëléem gi jiitu gëléem yépp dàq leen a daw gën leen a sawar gën leen a gaaw ngir barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mujj gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma Jaabir ma ne ko labbayka mu ne ma xanaa doo ma jaay sa gëléem gi. tabarakallahu ku bëggoon ni saxaabaam la daan waxtaan ak ñoom miinal leen boppam. waaw wute nañoo sëriñu léegi waaw di jaay jafe waaw di tëju. tabarakallahu waaw yonent bi da daan ànd ak saxaabaam yi di julli ci jàkka ji di dem ci seeni xew bu ñu feebaree mu seeti leen di leen nemmeeku daan na dox ci di dem ci marché yi di jënd ay soxlaam. tabarakallahu te teewul moo gënal yàlla lépp waxuma ñëpp mais lépp. mu ne Jaabir xanaa dooma jaay sa gëléem gi. Jaabir ne ko man kay dama la koy may wax dañ ko bëggoon ba bëgguñu ko jaay dara yonent bi ne leen mukk dooma ko may kay dag ma koy jaay. waaw daa di insister. Jaabir ne ko waaw kon baax na man day may la ko rek laa yéene woon yonent bi ne ko mukk dama koy jënd kay. mu ne ko waaw tabarakallahu ndax mën nga ma koy jaay ci dërëm. Jaabir ne ko dërëm nag day tuuti bu fekkee da ngay jënd. waaw ñu waxaale ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faf ko ci fay uqiya. waaw maanaam tey ku jóge ci dërëm ba àgg ci fukki junni
ñu mujj d'accord ci uqiya am ñu wax ne mujj nañu d'accord ci 4 dinaar tabarakallahu ndax li ko Jaabir waxoon ne ko yow nag li ma fay dafa tuuti bu dee ne dama la koy jaay moom dërëm da ciy tuuti tabarakallahu bi ñu d'accord ci prix nga xam ne léegi waxaale bi jeex na njënd mi jeex na yonent bi fay na prix d'accord nañu ci léegi gileem gi jar na léegi yonent bi daal di ubbi beneen buntu waxtaan ne ko yaa Jaabir mu ne ko labbayka mu ne ko azawajta ndax takk nga jabar mu ne ko waaw takk naa jabar am naa soxna yonent bi ne ko ndax jeeg nga takk wala jànq mu ne ko jeeg laa takk yonent bi ne ko tere kon nga takk ab jànq ku doon xiirtal nit ñi ci takk jànq la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jaabir ne ko mënuma woon a takk jànq ndax sama baay dafa génn àdduna bàyyi fi njaboot gu jigéen gu ndaw te su ma takkee jigéen ju ndaw ni ñoom du leen mën a yar te samay sœur lañu moo tax ma wut jeeg pour mu mën leen taxawu yar leen ndax samay rakk yu jigéen lañu samay sœur lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko asabta insha allah mu ne ko maa la digaloon nga takk jànq waaye nag fii nga toll ci sa situation takk jànq baaxul ci yow kon jeeg bii nga takk moo baax kon asabta insha allah tabarakallahu foofu la nga fay jàngee mooy mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ne li mu yéene boppam la yéene keneen ku dul moom moo tax mu yéene Jaabir tabarakallahu la gën ndax ku ne xam ne ne jànq moo gën a xéewlu ab jeeg muy benn ba mu ko waxee itam fi mu toll nangu na ne nit ku ne fa mu toll mu jëfandikoo tolluwaay booba moo gën ndax jañ yàq-yàq moo gën xëcc intérêt waaw darul mafsadati awla min jalbil manfaa bu takkoon jànq këram yàqu moo tax mu indi jeeg bi ñu yegsee Madinatul Munawwara yonent bi nekk ci jàkka ji Jaabir daal di indi gëléem ga yeewal ko ci buntu këram ndax yonent bi mu ngi dëkkoon ci jàkka ji bi mu génnee ñu ne ko mu daal di gis gëléem gi ne gëléem gi ku ko fi indi ñu ne ko Jaabir moo ko fi indi mu ne ana Jaabir ñu ne ko mu nga nale toog yonent bi dox ak tànkam ba agsi ci Jaabir ne ko yëpp na axi mu ne ko sama doomu frère kon nga gis na yonent bi li xew léegi sëriñ tiim taalubeem naan ko sama taalube déedéet moom jullit ñi ay mbokk rek la leen jàppe woon moo tax mu ne ko yëpp na axi saxaaba yi yonent bi rek leen doon noyyee waaye defu ci woon kenn taalube ñëpp naw la leen defoon waaw moom leen wax ne Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bu daan bind lettre taalube def naan ko min al axi fillahi ila al axi fillahi moom itam ku ragaloon jëfandikoo baatu diw sama taalube la mu ne ko yëpp na axi yow sama doomu mbokk jëlal sa gëléem gële may naa la ko ci xol bu sedd guy gannaaw ba ma ko jëndee ci yow daa di ne ana Bilal mu ne ko maa ngi ni mu ne ko demal comme moo yore woon xaalisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Bilal tabarakallahu dundu yonent bi Seydina Bilal la ko yoroon dépense su këram
Seydina Bilal la ko yoroon moo tax nit ku ñuul am na maqaama bu rëy ci lislaam waaw bu mu fooyee boppam cër bu rëy la am ci lislaam Seydina Bilal noonu la meloon ci yonent bi moo ko yore loon dépense su këram mu ne ana Bilal mu ne ko maa ngi ne mu ne ko àndal ak Jaabir nga jox ko 4 dinaar te dolli ko uqiya waaw dolli ko uqiya moo tax mu ne ba ma demee Bilal jox na ma yëg ga ma waxaale woon ak yonent bi wa zaadani shay'an yasiran fay na ma ba wis ma te teewul itam yonent bi delloo na ma sama gëléem foofu itam nga gis fe tabeem ak ñeewanteem ci ay saxaabaam waaw tabeem ak ñeewanteem ci ay saxaabaam daawu leen laaj di leen sonal te lum leen tane dimbali leen ci moo tax tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xew-xew bi mu ngi xewe woon ci tabarakallahu ghazwatu zaati riqaa digganteem ak Jaabir ca gëléemam ga kon tabe googu nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne war na ko roy ci moom mbaax gi tabe gi yewin gi yaatu gi tabarakallahu ak itam yéene nit ñi li mu yéene boppam ñu ne itam ci ghazwatu zaati riqa bi am na beneen xew-xew bu ci xew moo di yonent bi dafa bi mu yebalee saraya yi te mooy ñàngat yooyu ba mu yebalee ñàngal yi ba ñu tas am na benn waay boo xam ne ñam ko boole loon dafa am ñaar ñu ca xuloo ba metti mu jubale leen ñu bañ mu taal safara ne leen dugg leen ci safara si ñooña hésité mu ne alam ya'murkum rasulullahi bi an tuti'uni xanaa yonent bi waxul woon ne képp ku ma yebal nga jiite sariya ma jiital la ci aw nit ñooña dañ laa war a déggal topp la ci lépp loo leen digal kon samaan wa taa rek ngeen war a àndeek man kon nag taal naa safara si dugg leen ci biir comme da ngeen a dëgër bopp ñooña daal di lànk ne duñ dugg waa ji ne leen lu tax ñu ne ko ñun bi ñuy dugg ci lislaam ànd ak yonent bi gàddaay ànd ak moom di jihaad safara si muy wax ne yowmal xiyaam ëllëg ci la yàlla di lakk ay jaamam safara soosu la ñu ragal moo tax ñu ànd ak moom waaye yow nag safara soosu nga bëgg ñu ci dugal fii ci àdduna kon kay suñu ànd ak yonent bi jaratu ko ñuy daw safara ba ñëw ci lislaam bëgg ñu dugal ci safara duñ ko nangu waa ji ne ay la yéwén wax ngeen dëgg ñu d'accord ci kàddu yooyu bi ñu ñëwee Madinatul Munawwara bi ñu ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daf leen wax ne innama taa'atu bil ma'ruf koo mën a àndal bu la dee digal pour nga topp ko ca ndigal la day fekk mu digal la lu baax waaye ku la digal lu bon bu ko def su ngeen duggoon ca safara woowu dootu leen ca génn ba ila abadil abidin bi maana daa ngeen dee fii toskare bu ngeen demee ci yàlla mu dugalaat leen safara kon innama taa'atu bil ma'ruf kon nag yéen ñiy topp sëriñ si bépp sëriñ bu leen di woo ci lu wuuteeg li yàlla digle ak yonent bi bu leen ko topp ndax su ngeen ko ca toppee safara rek la leen di jëmee ku leen woo ci dog bokk bañ leen ku leen woo ci alxasadu wal bagda bañ leen kañaan ak noone bañ leen
tabarakallahu ku leen woo ci rey sa mbokku jullit wala nga tuur deretam bañal. ndax ci xajjatul widaa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñett yi dafa xaraam ci seen diggante, mooy bu leen tuurante deret, bu leen jalgati alalu jullit, bu leen wax ci deru seen nawle jullit. kon sa mbokk jullit waruloo tuur deretam, waruloo xotti waruloo tabarakallahu yàq deram di ca wax safaan, te itam waruloo jargati alalam. kon nag képp koo xam ne topp ngeen ko na ngeen ko topp ci li yàlla digle ak li mu tere. bu leen naree dugal ci lu leen di alak bañ leen ko. jihaad mën nga koo def ak tabarakallahu ab yéeféer, waaye ab jullit kenn du jihaad ak moom tabarakallahu. kon nag ñu dénk suñ bopp di leen dénk ñu bàyyiwaat xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te topp sunnaam. li ñuy bëgg-bëgg suñuy sëriñ, li leen di naw di leen topp, nañ leen topp ci li yàlla digle ak li mu tere, waaye buñ leen topp ñoom ci seen bëgg-bëggi bopp. ku ko ci def itam bu ëllëgee boo dajeeg yàlla da nga am yaraange. kon xazwatu zaati riqa ngoog, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen ko doon defal ci seen burdu 2021 ci weeru octobre. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.